yow yaa publié sa baat jaajëf ba yaa publié sa bu fi jooy de Ba- xamoo gaaw a jooy bu fi jooy de. waa léegi déglul question waa léegi déglul question Younus. yow Youssou am nga bàkkaar parce que yow bànneexu nga sama jabar ba am nga yëg-yëg te loolu dafa xaram te duma la ko baal. Cheikh man kii dama wax ak moom quoi wax la ak moom subhanallah. bisimilah léegi père yow yaa dugal père yow yaa d'accord dugal. léegi xam nañu def. waaw mbokk may lañ ko ñu wax bokk. waa léegi benn Younus père mère Younus dafa am lu lay laaj mais ko mu laaj. léegi Alpha léegi man maa ngi wàcc. parce que vraiment moom yow la bëgg a laaj Youssou nangul ay ma wax. waaw baax na ñu lay jaajëfal. voilà parce que vraiment je suis désolé parce que la ma koy laaj du ko arrangé moo tax mais Alpha maa ngi lay. père bu jooy de père bu jooy de. ñu lay ziar père bu jooy. vraiment ci waxtaan bi am na solo trop. rafet te lépp loo gis ci kuréel àddina génnante la ak waxtaan tu vois mais la ma bëggoon wax la ma bëggoon exprimer wu liberté d'expression bi ma yaakaaroon am na fi amu fi mais yow mënu may nga ma ko mais Youssou mayu ma ko parce que dafa war ma ni carrément ni ma danga may déglu te man dama ko bëggoon am lu ma posé pour leeral mais bañ na y a pas de problème xam naa ne incha allah ba fu si jaar parce que man pour waxtaan la defal naa balaa ngay taw rek. allez Alpha kontaan naa ci yow. père bu jooy de père bu jooy de père bu jooy père bu jooy. ñu lay ziar père bu jooy. waaw bisimilah. fekkee yow. dafa bëgg a daw rek. asalaamaaleykum. père Younus père xaw ma lan la quoi mais père bu mel ni bëgg la déglu de. na ngeen def. Anwar am na ko. ziara. asalaamaaleykum. Durus Sira moo jiitu Durus Sira. d'accord bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. sangi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara. di leen jox seen wàcc waaye di leen ñaanal. di ñaan yàlla suñuy kàddu yàlla na leen fekk ci jàmm. gëm naa ne tamit fekk na leen ci jàmm. kon alhamdulillah. di leen déglu nag di siifur ndaxte yéen a ngi wax xam-xam. nit ñi ñu ngi leen di déglu. te yaakaar naa ne bu fekkoon ni teguwu leen ci xam-xam. kenn du am temps di leen déglu ki ko xam dara wala ko bëgg a xam. kon macha allah ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax yal na yàlla yokk seen taxaw barkel lépp loo xam ne yéen a ngi ciy yëngu rek yàlla na ci ngërëmal sunu borom jiitu incha allahu taala. ay ndongo lañ rek nag dégg li ngeen fi wax lépp xam naa ne comme. li ma jot a fekkee que ni daa mel ni yéen a njëkk a posé question wala. waaw ci wasifa bi la ñuy laaj wasifa la mooy coslaayam ci diine. allo. ak lan nga ci xalaat. ci diine. wasifa luy coslaayam ci diine. bon. ak luñ ne Aboubacar day teew ci balaan beeg yonent bi Jibril ak Omar. wasifa de allo. waaw boo mënoon def lu gaaw tuuti allo. kii de recours de. Durus ñu ngi lay dégg Durus yaa ngi dégg. allo waaw léegi ñëw na. waaw Durus su mënoon gaaw. allo su mënoon gaaw ñu jégal keneen. yéen a may dégg. ñu lay dégg wax. ñu lay dégg. allo ndax yéen a may dégg wala. waaw da ngay wàcc après nga demandé waat quoi nga yéegaat incha allah. léegi wàccal nga yéegaat ah. Anwar waaw mbokk maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. gis naa ne débat bi organisé wu na daal mais problème bi mooy nit booy def naqd da ngay poser question comme ku mel ne Alpha daan ne wasifa mooy lan
bu ko defee ñi saxal wasifa ñëw indi seeni argument teg pour man loolu la maanaam booy naqd da ngay poser question daa ne wasifa lan mooy cëslaayam ci diine ñi gëm wasifa te di ko def ñoom ñu dugg indi seeni argument comprendre nga mais wasifa man pour man moo gën leneen ndax ay jullit yu bokk toog di tudd yàlla même bu ko yonent bi bu ko yonent bi santaane wi tamit yàlla gërëm na ko. les façon tudd non yàlla si ay jullit façon tudd yàlla xam nga nit du wax ngay ree xam nga problème mooy mën naa tudd yàlla déglu naa la attentivement Anwar mais ay mboolum jullit fuñ toog di tudd yàlla pour man buñ fa jëlee wut tuyaaba duñ fa jëlee bàkkaar léegi nag est-ce que li ñu def léegi Anwar am na gis laay ci diine wala déet loolay question bi Anwar yaa ngi dégg maa ngi lay dégg ko ok léegi aussi tamit non xam naa damay wàcc bala may jël temps li ma bëgg wax rek mooy que ne diglu naa leen leer na te it wax dëgg yàlla man du ma sala si mais nag xam-xam moom xam-xam la ndax débat la mais dama seetlu ci suuf am kuy bloqué di nit mais non même pas parce que nit ku xam wala ku jàng ku bëgg lu baax du saaga du wax lu ñaaw mais nit dugg na salaamaaleykum nga bloqué ko loolu baaxul nit du mit ku mel ne Ismaël booy ko mën a dindi moo gën parce que mi ngi mit di mit xom pourquoi luy problème parce que lii xam-xam la débat la man Anwar su ma gëmul alpha wala anuma alpha damay non asalaamaaleykum duñ ci boole sëñ bi nañu waxante dëgg asalaamaaleykum duñ ci boole kenn nag sëñ bi nañu waxante dëgg asalaamaaleykum mosul mit kuñ ci boole non borom sikkim day mit xam naa li ma la wax bu baax day mit yow yaa ngi ko ñëw adressé ko borom sikkim yow yaa ñuy wax ku ñu dugal ku ñu génne non Anwar nañu bàyyi personnalisé débat bi tonton Ismaïla indi wuñu fi alpha indi wuñu fi keneen non il faut ngeen mooy leeral modérateur parce que day yàq ni tey modérateur yi 4 kase lañ 4 modérateur ñoo fi nekk ñin bloqué ñëpp dindi naa leen non dafay yàq nekkoon na ko parce que da nga koo dindi mais dafay yàq lu bëri ci débat waaw dafay ndànk tonton Ismaïla parce que day gis koo xam day ñëw pour indi xam-xamam bàyyi tonton Ismaïla mais day dugg yàq rek fi mu toll nii même bu yéegee day yàq seen débat bu ñu yéegal tonton Ismaïla modérateur yi non Ismaïla dañ koy bàyyi ci débat terre à terre yi mu ciy nekk ok débat xam-xam la bu yéegee day yàq débat bi waaw baax na dégg nañ la ok merci man loolu lay wax parce que lii débat xam-xam la ku mel ne Alpha mi mën na koo gérer mais ku mel ne Ismaïla bu duggee day yàq lépp gars yi commencé ñu di sànni xeer mais lii bu fekkee débat kii mi ngi jaxase tonton Ismaïla kii mi ngi jaxase tonton Ismaïla ak ñun sa yoon nekk ci tonton Ismaïla ak ñun waa baax na waa dégg nañ la dégg nañ la barakallahu fi dégg nañ la kii bi nu mu tuddati modérateur yi li ma bëgg wax mooy ku saaga bu leen boole ko kenn ku saaga da ngeen koy saa fayal sa micro bëgg yéen fayal sa micro ku saaga bu leen bloqué kenn ku saaga mute leen ko mute day continuer di seetaan te du mën a bind te day seetaan par force comprendre ku saaga mute leen ko rek non Ismaïla non kii lu muy wax nii bàyyi ko muy wax lu muy wax nii xam nga ne ñun kii wuñu ko en considération un problème ku saaga da ngeen koy mute leen ko mu continuer di seetaan mais bu leen ko bloqué voilà naam ñu may xaadim Adama mu nuyoo incha allah bismillah Cheikh Adama ñu ngi lay déglu asalaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziare ñaan njàmmi saa borom ak xéwalam ak barkeem yàlla na doote ko ci seen kaw di nuyu Cheikh Alpha Cheikh Yunus ñu ngi leen nuyu bu baax Cheikh Ndaanaan ak mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw live bi ak ñi nekk ci suuf ñu ngi leen nuyu bu baax bu fekkee dégg nañ Cheikh Alpha lu mu laayatalee waxtaan wi dafa man daam laaj boo xam ne da koo samp laaj boo xam ne day laaj ñi nga xam ne dañuy def li ñuy tuddee wasifa mooy buñ julee ba pare dañuy lal dégg nga maam ak malaan daal di koy wër di am ay baat yoo xam ne dañ koy wax daal di koy àndandoo mu am ab lim boo xam ne dañ koy wax daal di am ay mbir yoo xam ne tamit dañ ko cee boole ne bu ñu koy wax am na fu ñu yëgsi ci lim nga Seydina Muhammad day ñëw Jibril Aboubacar Omar ak Othman ak Ali ibn Abi Talibin
mu ci laajte ay dalil daal di indi ñaar ci ñoom li ñuy tuddee seeni borom bi xam-xam ku si mel ne Hadi Niass ak dégg nga maam Modou Fall laay wax sax du ma ko tuddee oustaz wax dëgg yàlla ñuy wax yoo xam ne wax yu suufe la wax dëgg yàlla. léegi balaa maa développé ci loolu Cheikh Alpha ak yow Cheikh Younus yëg leen ne temps dafa cher torop temps dafa cher. gis nga dafa bari mbokk yoo xam ne ñu ngi ci live bi dañoo bàyyi lu bari loo xam ne ay farata la ñenn ay sunna lañu bàyyi ngir toog ci live ngir bëgg déglu xam-xam kon ñu ngi xaar xam-xam boo xam ne dina leen njariñ kon war ngeen a bàyyi xel ci loolu bu baax ñooñu nga xam ne dañoo bàyyi seen yitte yépp ñoo toog fii di taataan xam-xam kon war ngeen a bàyyi xel ci ñooñu ba ñi ngeen di déglu fii ñuy wax loo xam ne xam-xam la boo xam ne buy jariñ ndax bu fekkoon wax sa xalaat képp moo tax ñin tijji live bi kon ñi nekk ci suuf ñëpp mën nañoo yëg ku nekk commencé wax ca xalaat mais diine lañuy waxtaane diine kooku di wax doone kooku bëgg a saxal loolu fan lay teg maanaam ndax am na ay firnde awalan foofu ñu xam lan mooy dalil ci diine ka nga xam ne daa bëgg wax ni lii ak jaamu yàlla moom faw mu xam lan mooy jaamu yàlla ci islaam lan la ñuy tuddee ak jaamu yàlla kon kooku bu xamul lan mooy jaamu yàlla xamul lan waa koy wax sa waay mee ko ba mu pare waaye s'il te plaît aca bismillah continue koo xam ne day def mbir nga bëgg ko laaj ne ko lii lan mooy cëslaam ci diine xamul lan mooy jaamu yàlla aslan fi sharia xamul lan mooy manaabi au sharia li ñuy daganele ak di xaraamale nere ne moom day toog rek commencé ne imagine di xool xalaatam lu rafet mu ne lii baax na mën nañ koo boole ci diine ji ndax xelam la ko xalaate kon noonu la mën a toogee xalaat dara daat koy ñaawlu daal lii kon bokkul ci diine ndax sama xel nangu ko bu doon loolu kese la kon saxaaba yi ñoo ngi ciy jiitu bu baax kon jamono gi moom daanaka diine ji dana bëri ay jaamu yàlla yoo xam ne kenn du ko mën a takk dana bëri loo xam ne dañ koy dindi ci diine ndax xel xalaatu ko lu am xel yenu daal ñu ne kon ci diine ji la bokk lu am xel yenewul ñu ne nañ ko dindi ci diine ji dégg loolu benn tamhid la woon rek xëy na bëgguma guddal ci waxtu woowu peut-être di nga ñëwaat cheikh bi waaw mu bàyyi mbokk yi ñu continuer après na man dinaa indi sama taali ci wàllu woowu incha allah asalaamaaleykum tawxid dañuy préférer dugal ñuy layal quoi waaw yéen mbokk yi ñun ñoo far mbokk yi ñoo far quoi ñoo far waaw yéen ci ngeen bokk yéen tapote leer rek ngeen partagé mais dañu bëgg a dugal ñi nga xam ne ñooy layal incha allah yaayu bàyyam soo ma bindee message ci kàddu diine gi soo ma bindee message sawaay doo fay sa kii s'il te plaît sa micro ba ñu pare tapote leen mbokk yi live bi mi ngi lii de ngeen partage mu gën a lii boo la ma bindee message ci TikTok kàddu diine gi boo la ci envoyé message man dinaa ko lire incha allah boo ci envoyé message dinaa ko lire bismillah naam kan moo ci toppoon Yunus bëgg yonente bi je pense waaw naam bëgg yonente bi bismillah bëgg yonente bi bëgg yandu yaa ngi ñuy dégg ok léegi kan moo ci topp Ismaïla gars yi comprendre nañ seen manipulation loolu bu ko kii gars yi seen wax ñun jàppewuñ ko sax voilà Omar Omzo bismillah fekkee ne yaa ngi fi Omar Omzo waaleykum salaam salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaalan jàmm aussi sa li bi baaxul de sa réseau bi mbokk yi partagé leen live bi ngeen tapoté ko mi ngi lii de nekk yëpp di nuyu suñu ustaz Alpha ak mbooleem modérateur yi oh my god attends léegi mbokk mi da ngay wàcc nga yéegaat quoi incha allah léegi keneen bismillah góor a ja fekkee na yaa ngi bismillah waaleykum
salaamaaleykum wa rahmatulah. ah man de kon xam naa damay foofu wàcc rek c'est que Mbaye Alpha nee na ñoo far moom naa wàcc rek benn yoon bàyyi ñeneen ñi dugg Gora Dia mbokk la loolu moo moo tax gën a sàppali mais naa wàcc rek waaw Gora Dia mbokk la ñooy bokk asalaamaaleykum guddi gi ñooy dugg kon ñooy bokk ci jërëjëf asalaamaaleykum yàlla yàlla fay la waaleykum salaam barakallahu asalaamaaleykum waaleykum salaam léegi mbokk yi ci feer bi dañ leen dugal asalaamaaleykum waaleykum salaam Foo dugg ni Ibu asalaamaaleykum allo kan moo ci bëgg yonent bi Oustaz Alpha ñu ngi leen di ziar delloo ziar xayaaka Allah. asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu maa ngi leen di ziar yéen a si jàmm Jibril Faye da ngay tëj sa micro ba kii pare après nga sa micro alhamdulilah incha ñu allah ngi leen di ziar live bi en fait dama bëggoon a kii tontu leeral si tuuti léegi ci li ngeen di laaj muy wasifa man xam naa nag mënuma layal loolu ndax duma tiijaan waaye damay wax ne par exemple nekkul ne àdduna lépp rek nga mën a am dalil nekkul ne lépp loo gis rek mën a am ne lii dañ koy def lan mooy ci lii dafa am lan mooy ci slide lan la aduna nga wax de aduna da nga ne aduna ak jaamu yàlla la ñi dañuy dajaloo di def ak jaamu yàlla te heure biñ koy def araamul non attends aduna nga wax nga ne aduna heure biñ koy def araamul fiñ koy def araamul bëgg yonente bi da nga ne aduna du lépp la ñu dalil n'est-ce pas def te fiñ ko heure biñ koy def araamul def ko allo yaa may dégg mais Younous bul di sori téléphone bi parce que yow yaa géré boo soree téléphone bi bul xam kenn waaye bu dugal ay affaire def non bu ko sori bëgg yonente bi daa am problème kii ko après mu yéegaam naam duudu bismillah non kii moo ko fi jiitu Jibril ok gars yi toppatoo leen kii bi mu dem 200 laal leen écran bu baax mi ngi lii de neexul de naam duudu bismillah jibi ñëw duudu yaa ngi ñuy dégg mbokk yi est-ce que yéen a ñuy dégg ko jëlal keneen mbaam xaa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu yow may dégg ñu lay dégg si mais Alpha yow da nga bëgg wax ko wasifa dafa araam wasifa bidaa la bidaa la mais bidaa moom araamul si bidaa kay dafa araam déedéet Alpha bàyyi li ngay wax yonente bi moo ne kullu bidaatin dalaala bépp bidaa ab réer la déedéet wasifa moom du araamul moom Alpha génn si nag sëñ bi gëm nga waxu yonente bi kullu bidaatin dalaala tamit lii ñuy def xam nga wasifa li la bëgg bàyyi wax sànq dafa nekk xam nga wasifa fi ñu koy defee araamul yaa ngi dégg te ñi koy def tamit dañuy sikkar waa léegi xaaral sa waay doo fay sa micro ba ñëw ci yow s'il te plaît mu ne lan mu ne Babacar fayal sa micro s'il te plaît bañ ñëw ci yow Babacar mën nga fay sa micro wala ñu wàccee la bañ ñëw ci yow kii mooy wax maam xaa mooy wax fayal sa micro yow Babacar da ngay fay sa micro wala ñu wàccee la maam xaa bismillah yow yaa nekkoon ci yaa ngi dégg Alpha waaw léegi nga ne bidaa nga ne bidaa dama ne la waaw nga ne bidaa araamul waxuma la bidaa araamul de dama ne la wasifa mënta araam ma fi ñu koy defee ok ak waa ni ñuy def déglu ma wasifa bidaa la wala du bidaa ma de gëwuma ne bidaa la ok lan mooy bidaa waaw yow bëgg naa nga dimbali ma ndax yaa ma tur àlliwe bidaa mooy lépp looy jaamoo yàlla di ko sàkkoo tiyaaba te yonente bi ci jamono munoon ko defu ko te amoo ci accordu yàlla amoo ci accordu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kon daal
waaw yonente bi jërëjëf. musul jaamoo yàlla yonente bi ak saxaabaam musuñu jaamoo yàlla aljuma bu nekk ginnaaw tàkkusaan ñu lal mbalaan bu weex ñu wër ko am yenn xeetu wirdu yuñ ko jagleel ba pare fas ni mbalaan bi yonente bi da ciy toog ak Jibril ak Aboubacar ak Umar waa Alpha. pas boobu ak loolu noonu si vas-y. dund la ba faatu jàngale ko saxaaba yi nga xam ne ñooñu gënoon bëgg yonente bi gën ñoo bëgg diine amul kenn ku ko def ci ñoom beneen bi ci xel laay ñëwee ci yow si vas-y. yow gëm nga ni màkk ak na mu toll gëm nga ni màkk lu baax a nga fa bien sûr pourquoi pas musulman la. ok wasifa naka lay nekkee diine ak lañ ci fas ak lañ ci gëm te amul benn jumaa ci biir màkk boo xam ne ñoom dañ koy def sa waay déglul kii laay waxal coupel sa micro tuuti nga mun ok extraordinaire di nga wax de. sa waay Yunus wàccal waa ji di wax nii maa ngi wax ak moom du dégg xaaral bañ ñëw ci yow en fait. muñal bañ ñëw ci yow waaw merci Alpha xam nga tey Màkka moom man wax dëgg musuma fa dem maa ngi rêvé rek pour dem fa mais comme yow mi fa dem loolu gisoo ko fa dëgg la man loolu mënu ma ko weddi mais dama wax dama ci xel tamit xam nga tamit man ci xel laay waxee man wax dëgg tamit man lii kii waxtaan moom du ma tijaan man du ma wasifa en fait mais man soxla tey li nga wax dinaa si d'accord ak yow mais man dama ne la comme exemple julli ba pare toog di tudd yàlla pour man yokku tiyaa wala ndax moo gën julli ba julli pare tudd yàlla dafa am lu yonente bi du ko yonente bi jàngale mais nekkul façon bi nga xam ne mooy wasifa loolu mooy bidaa bi ndax ko defee ci façon ci anam boo xam ne yonente bi du noonu la ko defee yonente bi nee na ginnaaw bi nga jullee tuddal yàlla mais yàlla yan moo fa sax astaghfirullah ñetti yoon allahumma anta salaam minka salaam tabarak ya zal jalali wal ikram la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa allah wala na'budu illa julli affaire yooyu yëpp xam nga loolu tiyaaba la xam nga damay dégg borom xam-xam yi ba di subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar allahumma la maani lima aati ba mu jeex façon bii la sa jàng te ku nekk yaa koy toog defal ko sa bopp nekkul loo xam ni mbooloo ñooy ànd di ko waxandoo loolu saxul beneen bu ci gën a doy waar mbalaan bu weex bu ñu lal ci digg xam nga yooyu mooy ma déglu ma dimbali ma rek man xam nga dama duggoon rek pour laajate bi quoi comme ça moom mooy dañuy def jamaa te yàlla dafa tere lool ci alxuraan naam yàlla dafa tere ñu tudd yàlla mbooloo naam yàlla dafa tere ñu tudd yàlla mbooloo waaw merci baa mu wàcc maa ngi leen di ziar yooyu ñëpp dinañ jégalu jaajëf maam xaar rafet na jërëjëf wàcce mal Yunus barakallahu fiik naam bismillah lan mooy waxu loolu du bidaa Ousmane def na waxu Ousmane def na waxu Ousmane laa wax def na waxu Ousmane ibn Affan jënd na benn teen ne teen bi waxfu la waxfu pour boorem julli ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na lu mel noonu dajale saxaaba ne ku nekk li nga am indil ci benn xare Aboubacar indi lépp waa déglu ma dama laaj dalil dalil bi nga laaj mooy ket buñ doon ket grand théâtre loolu nga ma laaj dalil nga ma laaj ma ne la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn xare ñëw na mu laaj ket bu dee saxaaba yi ket leen Aboubacar dem indi lu mu yor yëpp cheikh bi ñi nee dégguñu la de nee dégguñu la de oh déggoo leen même Ousmane mi di wax man kii wax nii gisuma ko man ok comme ma wàcc est-ce que du ma wàcc yéegat gars yi ñooy signaler live je pense quoi live dafa rouge foofu Yunus dafa rouge dafa rouge instant bi ok yéen a ngi dégg fekkee ñëwaat na ngeen wax ñu nee na ñu ngi dégg waaw Aïcha bind na léegi nee na ñu ngi dégg nee na du yow de waa ji kii wax xam nga kan kooku man gisuma ko sax Babacar waxaatal ñu xool ba xam gars yi ngi lay dégg Babacar waaw léegi nañ ko dégg léegi ok ñu ngi dégg Babacar ok Babacar dafa laaj mu ne Babacar dafa ne bu dee wasifa bidaa la
bu dee wasifa bidaa la comme nee na moom nee na dafa am ay mbokki def grand théâtre di laaj waqfu pour ay daara di laaj xaalis pour daara mu ne comme loolu bidaa la loolu la Babacar muy laaj ma ne ko ket nekkul bidaa yonente bi salaa sallam ket na yonente bi amoon na benn xare bu ne saxaaba yi ket leen ñu ket mu ne dañ def waqfu ci xare wi mu ne saxaaba bu nekk loo am indil Ousmane Aboubacar dem indi la mu yor yëpp ba mu ne ko loo baag sa kër mu ne yàlla ak yonente bi Umar xaaj la mu yoroon yëpp indi Ousmane indi lu bare bare bari Aliou indi saxaaba yëpp indi ko loolu du bidaa loolu sax na ci diine loolu sax na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naam loolu bokk loolu du wax loolu benn nit bu muy jëriñoo la loolu nekkul wax loolu da ngeen ko jël ngeen farataal ko sëñ dañ ko farataal man addiya mu nekk loo xam ne dañ ko def sunna sëriñ bi dañ ko war a jox addiya parce que maamam oh gars yi noon son de son wu kal la sama son la wala son wu Babacar son kii Babacar mi lañ jiwut ndax moom day mel sax micro bi taalu ko moom la ñuy wax sànq rek Babacar la ñuy wax ah son Babacar ok mais répété naa lu Babacar waxoon répété naa leen laajam moom problème moom mooy nee na daa am ñu demoon grand théâtre Babacar nee na dafa am ñu demoon grand théâtre di def waqf daara mu ne loolu bidaa la Babacar loolu mooy problème am mu ne loolu bidaa la mu ne ko loolu du bidaa mu ne ko parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj na waqf ci benn xare oh ku taal micro mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu du bidaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn xare ket na laaj waqfu ne saxaaba yi indi leen ku nekk na nga indi li nga yor ngir ñu waajal xare bi comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam ket na Aboubacar dem indi lu mu yor yépp mu ne ko loo bàyyi ak sa waa kër mu ne yàlla ak yonente bi Umar xaaj la mu amoon Ousmane Ali mboolem saxaaba yi ku nekk li nga am nga indi ko ñu def ko waqfu ci xare boobu kon ma ne ko loolu mënul nekk bidaa ndax loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam defe na ko ku taal micro ku taal bi naam Babacar loolu leer na ñu lay jaajëfal baax léegi wasifa la kam mooy wax noonu micro yi day fayda loolu ma jàng ok yaay bàyyam mën nga wax na après nga wàcc parce que sa kii bi sa son bi day wala beneen yaay bàyyam bismillah yow yaa def son bi noonu ok dem na oh son bi fan lay jógee est-ce que amul ko def mode fantôme ak léeg-léeg gars yi dañuy def mode fantôme doo leen gis de ñoom dañuy wax waaye doo leen gis dafa naan fay sa micro ma xool ok non dañul ba tey de mi ngi fi de kii dañ na léegi dañ na waaw si léegi tane na ok dem na c'est bon ah waaw soxna si bismillah ubbil sa micro fekk yaa ñuy dégg salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullah kayfa xaalakum yaa axwaati billah nuyu naa leen yéen ñëpp di leen ziyaara yéen ñëpp ku nekk seen turam ak santam alhamdulilah macha allah di wax dëgg yàlla kontaan naa si thème bi dama doon bëgg passé sax mais tellement que macha allah tawxid dafa intéressé doomu aadama yi subhanallah man benn message rek laa bëgg jàllale muy xaw ma lu ñu koy wax sax xaw ma wëji fa xaw ma subhanallah ban dalil la am ak ban dalil la amul xam nga boo dundee tawxid da nga xam ne diini islam dafa neex sonaloo la si dara xam nga nit gi temps bi ngay toog di dajaloo di mbooloo
yow mën nga am foofu tuyaaba yu bëree bëri te dajaloo woo si li nga xam ni bidaa la nu ni bàyyi xel ni àddina bi dafa yàqu léegi lan moo ko yàq mooy bidaa yi nga xamante ni dañ ko jàngal doomu aadama yi nandal leen si ñu màgg si gëm loolu seen bopp yi te jaamu yàlla yu ko gën a yomb ñu ngi foofu yu ko gën a pire yu ko nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam moom moo ko indi woon bu nu xamu yéen a ngi dégg wala ñu ngi lay dégg ñun ñu ngi lay dégg. waaw bu ñu topp jàngale yu bare yi nga xamante ni amul benn dalil la asla lahu wala ay géyant la ñëwee wala lii léeg-léeg noonu bàyyi font yi gis nga temps dafa riche gis nga boo xëyee suba def sa askar sabah askaru masa pour nga eggale ko sax li la yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu la sant lii rek pour nga eggale ko ci journée bi sax au 100% amoo temps boobu ba bëgg boole ci leneen kon nañu bàyyi font yi ñun ñu jaamu yàlla sellal ka lu mu tuuti na nekk li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko fi bàyyil si téere borom subhanahu wa taala la jóge dégg amul fayantoo boo defee tey xayrun boo bàyyee suba amul fayu amul lii mais ana jaamu yàlla ba nga xam ne tey boo ko deful tey suba danga koy fayaat dañ la koy exiger dafa am bés yoo ko war a def li ngay toog di yaaxi mu laa ne naan da ngay wëjji fa demal tudd yàlla journée aljuma yan sallallahu alayhi wasallam macha allah ku si julli si moom benn am fukk demal nga julli ji ak yow ak sa bopp te la asalu lahu nga tegee wala nga dem dëkk pour dem defi lan pour defi bid'a pour dem defi bid'a subhanallah Umar fay sa micro Umar. am na solo yaa uxta jamil barakallahu fiik. waaw voilà mun nga jaamu yàlla te fekk defoo bid'a xam naa du ma bareel damay bàyyi comme ni ko gars yi waxee rek ñu gars yi ñëw dugg mais dam doon nuyoo si juste barakallahu fiik barakallahu fiik. waaw mais c'est affaire jaxasoo la normal lu quoi. waaw baax na c'est bon. naam soxna si wax na lu am solo nee na yow askar yooyu def salaas askar yu la jàngal muy sunna mu wër yow yooyu boo ko doon def doo tala def ay wasifa parce que askar yooyu ci suba li nga war a def ci askar laa ilaha illallah 100 matin soir laa ilaha illallah la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd boobu jeex subhanallah wa bihamdihi bu nekk 100 matin soir astaghfirullah wa atubu ilayhi bu nekk 100 matin soir yooyu boo ko waroon def yaa axi dootal yeneen de parce que yooyu yoon def sallallahu alayhi wasallam jàngale yooyu yaakaar naa boo ko doon def de dootal naa da ngay wasifa yooyu mataloo ko te yooyu mooy sunna bëgg a dem di indi leneen loo xamante ni bokkul ci diine naam kan salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. salaam wa barakatuh. ziar naa leen je vais être bref dama am ñaari question mbokk defal à la base bi may dugg si live bi gis nga dafa am benn question bu ma amoon mais bi ma ci duggee après dafa am yeneen ñaari question yu xamante ne dama ko bëgg tey yooyu laa bëgg. gis nga mbokk bi nga xam ne si mooy Anwar te mu dugg fi sànq kooku seytaane la dafa jaxase instant yi tonto Ismaël dafa am benn moom mbokk bu ma message mu ne instant yi dafa quitté live bi quoi parce que dafa mer mais mbokk ñun loolu indi wuñu fi xam nga ñun lan moo ñu indi fii ñu naa pour ñu ñëw leeral dëggu yàlla gi dàq li nga xam ne si ni tey moom mooy bidaa dàq lépp lu nga xam ne si ni tey munkar la loolu moo ñu fi indi moo ñu fi tax a toog mais tey personnalité Cheikh Alpha wala tey man wala Yunus wala ndaanaan keneen indi wuñu fi waaye mode fantôme bi ñoo koy tey quoi Yunus wàccul ñëpp. Yunus da ngay wàcc ñëpp da ngay wàcc ñëpp da ngay wàcc ñëpp. lii dama waxoon ne tey balaa may lii live bi danaa dugg tey xool informatique live gars yi nan lay duggee mode de fantôme après dinaa xool incha allah su ma xoolee après léegi di nga xool ba xam dañ la wan nan nga mën a def ba ñoom duñ mën a dugg da ngay éliminer foofu parce que sa TikTok boo ko duggee ak Google mën nga ko dindi yaakaar naa dinaa xool après. sa waay dañoo mën a topp ci thème yëpp Palestine dam leen sama compte Palestine li ma ciy wax naa ko ci
naam yàlla yàlla dimbali yàlla yàlla ot yàlla yàlla sàmm yàlla yàlla delloo noonu seeni pexe ci seeni yàlla ko delloo seeni naam léegi Yunus mun nga yëgalaat ñooñu kii papito boobu doon wax lu mu doon wax am na solo naam soxna si bisimilah Ismaïla yaakaar naa Ismaïla nag bu comprendre ñu ba tey dootuñu mën a comprendre allo gars yi seen jeu yi ñun comprendre nañ ko salaamaaleykum te dir mu ko ak considération naam bisimilah allo asalaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa barakatuh Oustaz Alpha man de yàgg naa bëgg ci live bi mais damaa nandul affaire yi nu muy demee moo tax léegi dama leen di suivre mais macha allah yéen daal bu leen découragé maa ngi leen di encouragé bu baax a baax te bu leen xeeb aussi li ngeen di def da ngaa laal sa micro soxna si non man maa tëj de maa jum laal ko quoi ubbi naa ko waaye ne ko mu ubbi sa micro soxna si da ngay bës micro bi mu ubbee ko man maa jum laal ko maa ngi jégalu allo waaw bisimilah waaw yéen a ngi may dégg waaw bisimilah lay dégg waaw bisimilah waaw kay dama ne li ngeen di def bu leen ko xeeb parce que yéen a ngi gindi ñu baree muy ndaw ñi muy mag ñi du ñàkk nag toujours booy def lu baax dina am ñuy nekk ci suuf di gor mais bu mu leen tax a découragé yàlla gis na ñun ñii di déglu gis nañ te ñu ngi leen di déglu bu baax a baax man moom duma leen di tardé maa ngi leen di suivre ginnaaw yàlla daal yéen ak Oustaz Omar Sall yéen a defar sama kër de billah ginnaaw yàlla ndax même sama njaboot gi ay xale lañ mais tawuñu ma de te yéen rek lañ déglu man mun naa ne sax man samay doom ñoo ma encouragé pour ma di leen déglu yéen parce que taalibe Cheikh laa mais musuma sukkal benn sëriñ jébbalu ci moom musuma dénk kenn ay dénk naa la sama bopp ak yooyu dama soppoon waa kër Seydi El Hadji Malick daal di leen suivre mais musuma jébbalu ci kenn waaw musuma jébbalu ci kenn mais waaw mi ngi noonu kon waaw mais man musuma jébbalu ci kenn mais soppoon naa leen ñoom di leen suivre bay dem ci seen dëkk bi waaw mais bàyyi ma wax man bàyyi ma wax sama xalaat rek yow booy wax kenn du la dagg bàyyi ma rek ma wax sama xalaat waa dégg nga Oustaz Alpha yow laay waxal yaak Yunus yéen a ngi may dégg di nga sama taaw 2000 la juddu xale la mais da daan déglu Oustaz Omar Sall lu bari mais léeg-léeg comme maa ngi doon déglu gars yi di ko xeex temps yooyu di kii léeg-léeg ma ne gaa Ibu ki ngay déglu nii mbaa kii na man dama dégg gars yi di ko saaga de est-ce que li muy wax kii na mais moom ci boppam mu di ma envoyé ay live fu Oustaz Omar Sall lu mu dugal rek mu envoyé ma ko moom danaan dem kastoor ci jumaa ja di assister ay waxtaanam mais mën naa ne man sama doom moo tax ma di leen suivre sama doom bu jigéen tam noonu da leen di seetaan ibaadu la sax moom moru na mais daal macha allah kon xam na mun naa ne yàlla ci yéen la jaarale sama kër ma am fa kii boobu xéewal boobu du dëgg te jàpp naa ne xéewal la ndax xale yaa ngi fi ne ci baal yeeg soirée yi mais sama waa kër macha allah kenn duggul ci yow waaw ñi war a jàng ñu ngi jàng ñi war a liggéey ñu ngi liggéey macha allah donc nag man daal jàpp leen ne ñu ngi leen di suivre bu leen découragé te ñu ngi ci seen ginnaaw yal na yàlla lafal leen cat yàlla sàmm leen yàlla yokk xam-xam bi leeral xam-xam bi dara bañ leen gàllankoor macha allah yàlla saxal waaw man daal kontaan naa ci yéen yàlla sàmm xale yi waaw te saxal amin yaa rabal alamin amin inshallah amin waaw bëgg naa ne am seen contact di jàng ci kii yeeg yoo xam man moom mi ngi noonu séeréer laa jàng bi soriwul jàng bi soriwul mais nag mën naa ñaan yeeg li may julleeg yooyu yëpp mën naa ko maa ngi koy def macha allah mais bëggoon naa yokk tuuti kii bi daal waaw da ngay dugg ci compte ci lien telegram léegi soo ñu message ba ci suuf compte Yunus wala ci ban numéro parce que aw ma numéro ban numéro laa leen di message neel sa doom yi yónnee message ci TikTok bi rek si sama message TikTok Ibrahima waaw Ibrahima mi ngi nii Ibrahima su xoolee si biir sama tur bi fu mu nekk waaw après waaw mu ngi lay dégg Ibrahima li yow telegram bi dañuy jàngale lundi à jeudi d'accord
waa Ibrahima mi ngi nii moom na moo ma poussé si yéen waa Ibrahima la tudd 20 ans kii la am 2000 la judd 23 ans la am. merci Oustaz Alpha Oustaz Alpha kooku les grands la. Oustaz Alpha jërëjëf kontaan nañ ci trop yaa ngi Yunus. jërëjëf yàlla leen yàlla fay yiw. yàlla leen yàlla sàmm ak soxna Mahadi. waaw soxna Mahadi tam nekk suñu soppe la dañ koy suivre bu baax a baax. macha allah asalaamaaleykum. moom tam yàlla na yàlla fal ko cat. amiin yaa rabbi. waaw sama waa kër ñëpp a ngi leen di nuyu mama Khady moom sama doom bi turandooram la mama Khady la tudd moom. asalaamaaleykum. ak ndey koor nuyul ñu ko bu baax. ñu ngi ziar bu baax waa kay. waa suñu mbokku murit bi tam mi ngi déconné. garaawul ci la bokk. waa kay nekk leen si jàmm. jërëjëf soxna si am na solo. waaw léegi yow mbokk murit bi ngay wax naan yow sëñ Touba nga. asalaamaaleykum. ñu ngi lay déglu. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Oustaz Alpha ziar nañ dañuy si jàmm. ñu delloo ziar xayaak rabbi. wax ne affaire wasifa bi laa lay laaj. Xaadim Bousso de bu waxee damaa débat moom ci TikTok bi day fen Xaadim Bousso musuma débat moom ci TikTok. waaw léegi loolu su ko waxee léegi kii wasifa laa leen dama koo seexlu débat moom. yow Xaadim Bousso waa léegi wasifa bi mën nga ko layal mën ngaa layal wasifa. Yunus wàcceel sëñ Mor bii la gis nga ko Cheikh bi. sëñ Mor wàcce ko sëñ Modou xaw ma. Alpha. wàcce ko. sëñ Modou waaw wàcce ko. Alpha. naam. Nazir. fekkee am nga lay. fekkee mën nga layal salaatul faatiha. Alpha. non bëgg yonent bi mooy wax quoi. allo. bëgg yonent bi bismillah. allo bi lay dégg. ok Yunus fayal man fa am problème kii quoi fayal kii yow daf ci kii rek. depuis sànq nii lay moom problème réseau am gisoo baar yi sax problème réseau. allo waaw Alpha. bismillah Nazir. asalaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi ziar bu wér Oustaz Alpha. mbaa yaa ngi si jàmm ba alhamdulilah. affaire bi man moom damay rafetlu quoi man wax dëgg yàlla damay rafetlu li ngeen di def nii yëpp affaire bu nice la man moom bi ma juddoo ba léegi dama fekk bàyyi ci sunna fekk ci yaay sunna quoi moo tax man moom instant bi alhamdulilah moo tax su ma gisee ngeen nekk ci lii rek damay sant yàlla en plus su may giseen ay vidéo damay gën a fier dama nekk ci oto nii di waaj a départ mais bu dee ne man ngeen ma bàyyi ci kaw rek su ma àggee dans 5 minutes ma jàllale incha allah. ok boo ñëwaatee mu jël la incha allah. waaw Yunus jëlal Papito moom sànq kii ba taxoon mu wàcc quoi affaire yi. kan mooy Papito. bisimilah. amul problème bañ leen a tënk mais baa leen tooñ baa leen tarixa jàmbur yi ngeen di tooñ baaxul julli du tooñ boo leen wax si diine wax leen si diine te ngeen bàyyi tarixa jàmbur ba Sénégal ba léegi tarixa yee fa nekk indi fa jàmm dugal xale si diine dëkk ba ngeen fa ñëwee la xale commencé nekk si caaxaan. sawaay benn da nga am problème écho da ngay defar sa écho bi xam nga da nga takk écouteur xaw ma li ngay wax day def écho quoi léegi xam lu ñu la wax dañ la ne fekkee am nga preuve ci wasifa incha allah nga indi ko wasifa lan nga ci xalaat ndax da nga xalaat ni diine la bu dee diine la wax ñu naka la nekk lii mooy question c'est Yunus il faut ngay fay micro yi sinon duñu dégg de parce que micro yi il faut ngay dugal ñaar ñett. maa ngi fay yëpp laay fay mais ñoom ñoo ubbi seen micro yi après. naam Duudu ñool da nga am écho nag ñool Duudu ubbi sa micro. Duudu naam user. yaakaar Sénégal dañu am problème connexion quoi. waaw dafa mel ni la parce que dafa mel ni
asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi leen ziar bu baax. delloo ziar xayaak rabbi. alhamdulilah. bismillah. Alpha ñu ngi lay ziar bu baax. delloo ziar. di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. xayaak allah. mais tarixa yi ngeen topp maanaam di ko neenal ak di wax ñoom nag su dul noonu yéen loolu lislaam moo leen ko digal wala alxuraan moo ko wax. ok yonente bi xamoon na tarixa ak saxaaba yi. mu la posé question de moo pare dikk sa tontu. moo tax man ba ñëw man la yonente bi ak saxaaba yi est-ce que xamoon nañu tarixa yàlla dafa ngaañu tarixa yàlla dafa ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subul na ngeen topp lu fi yonente bi. xam nga yow ku la déglu ma yow ku la dégg. waaw dafa may laaj nit bu la boo laajee am tontu. yow fii njëkk war a taxaw nga. sa waay nit soo ko laajee danga koy bàyyi mu tontu munoo ma laaj pare doo ma bàyyi ma tontu danga ma laaj. bismillah. mais da ngaa dañoo nekk ci tarixa yi rek di yàq der loolu amul ñun dañoo laaj ay preuve dañoo indi ay mbir ne mbir mii yonente bi def ko mbir mii ada cëslaayam ci diine ñun loolu lañ def. dafa am lu ñuy tuddee wasifa li ngeen wax da ngeen bëgg leen ci topp. waaw déglu ma dafa am lu ñuy tuddee wasifa. aljuma ginnaaw tàkkusaan dajaloo ca jàkka ba lal mbalaan bu weex wër mbalaan bi gëm di mbalaan bi jibril la ciy teew yonente bi abubakar ak umar ñu ne leen gëm-gëm bi ak pas-pas bii kat yonente bi bàyyi ko fi saxaaba yi nga xam ne ñoo bëgg yonente bi dàq ñoo jaamu yàlla bàyyi wuñ ko fi musuñu koo jëfe imam malik mii ñu tënku ci ngiiram musu koo def musu koo digle lii ana cëslaayam ci diina ndax lii mooy ngaañu tarixa waa déglu ma ok déglu ma tudd yàlla digle na ko mais façon bii ñuy tuddee yàlla lal mbalaan bu weex ci digg jumaa wër ko am ci pas-pas ne Aboubacar day teew Umar Ousmane Ali dañuy teew ci mbalaan bi loolu ana cëslaayam ci diine yonent sallallahu alayhi wasallam moo ngàññi bidaa moo ne kullu bidaatin dalaala lépp lu ñu yokk ci diine ji te man yonente bi jàngalewu ma ko ab réer la kon yonente bi moo njëkk a ŋàññi bidaa du man maa ko ŋàññi yonente bi moo ko ŋàññi damaa toppaat ci wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag diina ji nag lu ci waaye mën a def te amul preuve dañ koy laaj preuve léegi sama preuve mooy ana seen man dama laajte preuve. waaw man laaj la tuuti man. voilà léegi wasi foo ko mënee layal. dinaa ñëw sa preuve yi benn par benn. xaaral mais dinaa la laaj tuuti bala may dem sa preuve. mais ma dañoo soxla preuve sa waay fayal sa micro dañoo soxla preuve ci wasifa waaw déggoo man maa ngi ñëw mais li ma lay laaj dama laa posé ñaari question naam soo ma ci tontoo rek ma andil la preuve yi ngay laaj benn par benn. waaw bismillah. voilà lan la yàlla digle ci maandu. lan mooy maandu. firma maandu ci lislaam. lu yàlla wax ci ak tooñ. léegi maandu islam naka la firee maandu lii laa la laaj. islam naka la firee maandu naka la islam définiré maandu. maa la posé question boobu dama la ni. lan la yàlla sunu borom wax ci maandu. moo tax ma laaj la. noo définiré maandu. beneen bi. maanaam tooñ. lan la ci yàlla sunu borom wax. lan mooy tooñ ci lislaam. yow da ngay tooñ benn. lan mooy tooñ ci lislaam. maanaam di woote yow yaa ngi woote. ngir bëgg ku la topp. ci lii ngay def. damaa bëgg ku ma topp man. te ku la ci topp nga jël diglu ma rek. ku la ci topp nga jël. diine ji nga xamante ni bii tarixa yi nga xamante ni bii fi nga leen fekk bi nga juddoo da ngaa judd fekk ko fi. waaw sa waajur judd fekk ko fi. waaw. dee bàyyi ko fi te yow mii boo dee da nga ko fi bàyyi. waaw. jërëjëf Serigne Touba yi jaaraama Seera Fall yi di gën di yokku. waaw. ba illaa yow mi diini ba nga fiy jóge yéen loolu moo leen di déranger. ok. te Alpha dama bëgg ñu jël si waat xel yow gis naa la ci benn vidéo gis naa la ci benn vidéo boo xam saaga mais dañuy waxtaan. dañuy waxtaan xam naa ne thème bi xaar xam naa ne thème bi yow amoo ci preuve waa déglu ma
dama ci am preuve yu bëri. déglu ma xam gis nga Alpha maa la gën a jàng déglu ma rek man maa la gën a jàng. sawaay déglu non da nga may déglu. soo déglu da ngay déglu. mbokk mi da ngaa posé sa question ba pare. yow mi yaay déglu da yow ku la gis xam ni yow. ci tooñ. non seen thème bi du thème. day dagg sante kii amul xam-xam bu ñu waxee day dagg sante yow da nga ne damaa ñëw fekk mag ji di ko def sama maam di ko def mais mag ñi fekk ñu leen gën a mag defuñu ko suñu mag ñi imaam Malik moo leen mag imaam Malik musul wasifa comme suñu mag ñi ña leen mag musuñu wasifa comme suñu mag yi ñoom dañoo créé dañoo ñëw fekk seen mag am lu ñu deful ñoom ñu def ko yonente bi moo mag suñu mag ñi yonente bi musul wasifa Aboubacar Umar Ousmane mboolem saxaaba yi ñoo mag suñu mag ñi ñooñu kenn musul wasifa comme affaire du ay mag. yow da ngay yow moom maanaam li ngay wax nii xamoo ci dara. oh Yunus fayal micro. gis nga yow fal rek moo mën ak yow. te amul xam-xam wàccee ko day dagg sant wàccee ko. nee na moo la gën a jàng. bisimilah. neex de. kii waxewul xam-xam quoi. salaamaaleykum. salaamaaleykum. Ustaz Alpha maa ngi leen di nuyu yow Ustaz Yunus. man dafa am lu ma jaaxal Sénégal. Sénégal diine bi fa nekk moo ma jaaxal. tukki naa ci dëkk yu bare wëji fa Sénégal rek laa ko gis. Sénégal rek laa ko gis. donc xam nga Sénégal dañu boole comme liñ koy waxe tarixa yi dañ ko xaw ma sax nan laa koy expliquer wajifa kenn du génn ci alxuraan ni am na fu ñu ko teg teguñu ko fenn dañu jël loo xam ne rek boole ko ci diina gi bëgg ko imposer nit ñi mais amul fenn wajifa amul fenn ci amul fenn Sénégal dafa am nag Sénégal la am vraiment maa ngi leen di ñaanal ngeen góorgóorlu dina metti nag yombul li ngeen di def parce que xeex boo xam ne moom xeex bu metti la mais nag ku nekk ci dëgg moom ci dëgg rek ngay nekk donc bu leen mës a dellu ginnaaw dina metti mais toujours yéen ay jël pouvoir bi ma am beneen question bu mu bëgg laaj dama ubbi benn restaurant bu bees ku nekk mi ngi may digal naan ma danga ciy def xorom ak ñii naan ma danga ciy sotti suukar ñii naan ma danga ciy def ndax bu sedd ak lu nekk dégg naa ko ma leen di laaj yéen yàlla may ngeen am xam-xam lan loolu lan la est-ce que l'islam nangu na ko wala lan la fan lan ko teg loolu daal est-ce que nit war na ko def teg yoon la daal loolu lay laajte rek damay génn tuuti ci sujet bi ngeen dimbali ma ci. naam Cheikh dina tontu léegi bismillah jërëjëf yàlla suñu borom subhanahu wa taala fay la te sàmm la te aar la wax bi rafet na torop dina la tontu incha allah dégg jërëjëf. bismillah loolu de cheikh bi loolu saxul fenn loolu ay wax la rek loolu yàq xorom la ak yàq suukar yàq xorom la ak yàq suukar ak yàq énergie bi kii waaw loolu ay waxu sénégalais rek loolu amul fenn fuñ ko bind amul fenn fuñ ko santaane amul fenn fuñ ko digle waaw loolu daal di gaspiller xorom di ko gaspiller daal ak di gaspiller suukar keese yàq rek la. waaw beneen bi sax mooy bal sax boo ci amee pas-pas sax mooy da ngay sos bidaa. waaw boo ci amee pas-pas bu nga xam ne si tey xorom si su ma ko si defee tey dina ma aar bu boobaa sax loolu dafay indi bokkaale parce que yow yaa ngi aaru ci xorom si ah. si mën a dugg ci bokkaale. waaw mën a dugg ci bokkaale parce que yaa ngi aaru ci xorom si wala ngay aaru ci sugar si yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy aar ab jaamam soo dee dugg foofu noonu tey waxal bismillah wala nga. boo fay dem nga taal suratul baqara nga jàng ko fa kër gu bees mais comme sénégalais yi def tur ay xorom ak ay suukar ak wala tey di woo nit ñi ñu wàcc ay kaamil yooyu saxul fenn. saxiix naam. salaamaaleykum. meleen ma. sa waay daa am ku la jiitu de. salaamaaleykum. dama tontu kii waaye may ma tontu kii génn leen tontu ñaari baat rek. non dañ la jiitu dañ la jiitu dama ko tontu ñaari baat lay tontu rek ñaari baat rek mayal ma ko. tontu na ko yow daam ñu la jiitu. non dama lu ma koy wax rek moom daf ne dox na fu bari ci àddina bi bisu fu ñu wasifa moom soriwul Sénégal la ñu wasifa loolu waxul dëgg maa demul Maroc
Maroc fan la ñuy wasifa. Wasifa fan la jógee ñëw Sénégal. Maroc fan la ñuy wasifa ban jàkk. dama ne wasifa fan la jógee laa wax. man gisaguma ko dama la laaj rek man gisaguma ko. non waxuma yow de yow waxuma la waxoo kii wax laa wax tontuma la yow kii wax laa wax. waaw. waaw léegi. moom tontu boobu tey déglu yow da nga ne tey Maroc dañuy wasifa na àdduna bi yëpp di wasifa waaye taxul na taxul. waxee mu foofu rek moom daf na fu bari. te Maroc te Sénégal rek la ko gisee. foofu dem na mais àdduna bi yëpp. yow moom moo tontu bi dama ne. asalaamaaleykum moom daf na fu bari. gis fu ñu wasifa Sénégal la ko gisee laa wax. man kaa kon dul Maroc. waaw déglu ma Modou man benn Marocain nee na ma dem Maroc fa mu dëkk ci Maroc musul gis ñu wasifa. man am na ñoo xam ne ñi ngi Sénégal mosu ñu gis suñu wasifa te ñu ngi biir Sénégal loolu problème moom. déet loolu amul mënoo dëkk Sénégal gisoo fu ñu wasifa loolu amul. xanaa ko su teeree la. xanaa kër ñoom daaraan nga dëgg xanaa kër ñoom daaraan nga. suñu waa kër ñoo dàq wasifa. am na dëkk yoo xam ne amul tijaan. déet amul ci Sénégal am na ci Sénégal sa waay wax jooju teg ko ci suuf Sénégal. wasifa ku xamul ni wasifa am na amul. loo koy xam naa ko bu baax. même biir Touba sax am na tijaan même bu ñu wasifa tijaan ñu ngi wasifa seen i kër asalaamaaleykum. waaw Modou waaw léegi Modou ñëwal ci wasifa bi. ok Modou ñëwal ci wasifa bi. Modou non dafa am ñu ko fi jiitu Cheikh bi. Yunus fayal micro. non man fi ma nekk daa gudd ma leen ko daa. waaw asalaamaaleykum. user mi moo leen fi jiitu quoi bismillah ñu ngi lay dégg waaleykum salaam. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. waaw Serigne Yunus ak oustaz Alpha maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar. di am mbégte nag lool aussi ci véritablement live yi ngeen di def parce que lii lépp ci luy dundal l'islam la. xam nga contradictoire maanaam débat bu contradictoire yàgg na ci l'islam. dégg-dégg yi tamit yàgg nañoo wute ci l'islam mais man dama mës a dugg seen benn live. moo taal loolu. xaadim digal mooy nga wàcce xaadim digal mooy mode fantam moo koy teg quoi wàccal xaadim allo salaamaaleykum waaw sëriñ bi waaw gars yi nag parfois dañuy xaw a ruube quoi mais ñun dañu jóg rek pour mottalante ci l'islam su fekkente ne am na lu ñu réer lu ñoo xam ne ñun comprendre ruñ ko ci suñu diine yéen ñi taal seen live man dama jàpp ne da ngeen ñoo tane moo tax ngeen taal live bi. Yunus dafa problème mooy doo wàccee nit quoi wàccee ko xaadim wàccee ko wallaay wàccee xaadim wàccee ko. waaw. voilà. Cheikh du xaadim li mode fantam moom moo koy def waa ji kooku dafa dugg kenn gisu ko. waaw Yunus mën naa dugg wala mën naa ñëwaat. Yunus wàccee jëpp ko wàccee jëpp. allo salaamaaleykum Yunus. waaleykum salaam. li ngay def amul solo de. waaw mais son bi moo tax duñu dégg quoi. Yunus wàcceel gaa yëpp wàcceel gaa yëpp. waaw salaamaaleykum Yunus. waaw da ngay wàccee ñëpp ay Youssou xool da ngay wàccee ñëpp wàcceel ñëpp boo wàccee ñëpp après nga yéegalaat comme waaw. voilà instant bi daa mel ni sax baax na quoi. non moom day bu ñu may wàccee ñëpp day fay affaire bi noonu lay def après dafay ñëwaat quoi. ok non c'est que problème mooy del wàccee bu leen may lii bu amee rek wàcceel ñëpp man tam ma wàcce ok xaaral ma wàcc.